أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci sangu-sangi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi ñuy seetaan fii ci Ndankanar TV mbokk yi ñuy ñëwaat ak yéen ci waxtaan yi ñuy amal saa su ne di waxtaanu koor ñu ciy waxtaane njàngalem yonent bi alayhi salaatu wassalaam mbokk yi comme ni ñu ko defee woon ci waxtaan yi jàll ñu invité woon jàngalekatu alquran nekk boroom xam-xam bu rëy ñu koy wax Serigne Abdou Karim Kunta ñu ngi koy dalalaat tey jii fii ci Ndankanar TV incha allahu ñu amoon waxtaan yu am solo yu ñu amaloon ak moom waxtaan yooyu nag tënku woon ci lu ñuy wax muftiraatu sawm li nga xamante ni moom mooy yàq koor oustaz amaloon ci tomb yu am solo tënkoon ko ci juróom-ñaari ponk bi ci njëkkoon mooy aljimaau bi ci topp mooy al istimnaau bi ci topp mooy al aklu wa surbu amdan ak yi nga xamante ni moom mooy taxawaayu lekk ak naan ak li nga xamante ni mooy génne deret oustaz kon ñoo ngi lay nuyu ginnaaw biñ la dalalee asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. oustaz Amdy Kunta ñu ngi lay delloo nuyoo bi di la ziyaare bokk yi nga xam ne ñëpp ñu ngi seetaan seen chaîne Ndankanar TV di leen ndokkeel ci koor gi di ñaan yàlla dolli ñu jàmm nungul ñu suñuy jaamu yàlla. point yooyu nga waxoon bu ci nekk jàngatoon nañ ko ci yi nga xam ne dafay yàqu koor ni nga ko limee noonu bu ci point bu ne waxoon nañ ko ba tey nag ñu ngi tolloon ci juróom-ñaareelu point bi mooy xuruju dammul xaydi awil nifaas maanaam dereti mbërëg wala koo xam ne jigéen joo xam ne dafa wasin ñu koy wax règle ak ku am doom deretu xayd mooy règle képp koo xam ne gis na ko maanaam bu woowaa koor ga dafay dog koor gi day dog li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam alaysa iza xaadat lam tusalli wa lam tasum yent bi nee na képp koo xam jigéen bu gis deret moo xam da koo gis ci mbërëg wala mu gis ko ci am doom boobaa fekk mu woroon koor ga dafay dog loolu nag foog ñu taxaw ci tuuti am luñ ci leeral ndax am na ay sew-sew yoo xam ne mi ngi ci biir macha allah pour suñu mbokki jigéen ñi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ndax dereti mbërëg muy règle maanaam dafa am nu muy ñëwee ci doomu aadama ci jigéen am fan yoo xam ne moom lañ ko wax ne ci lay génn am na jeneen deret yoo xam ne daf ciy topp mooy li ñuy wax al deretul dammul istixaada mooy dereti jorngel moom la ñuy wax deret yoo xam ne dafay ñëw mais feebar la loolu it ñu bàyyi ko xel nga xam ne suñ ko gisee ñu xàmmee ko ak deret yi nga xam ne mooy xayd bi nga xam te ni mooy yàqu koor loolu mooy deretu jorngel waaw jorngel ci wolof mooy kàddu yooyu moom waaw mooy deret mooy deret yoo xam ni feebar lay doon ci doomu aadama bi macha allah nga xam ni jigéen ji dañuy wax ni ci mazhabu nag imam Malik ci lay tënk samay wax macha allah ci mazhabu imam Malik am na solo jigéen bi fukki fan ak juróom la ñu wax ni ci lay gis deret ci ki nga xam ni daf koy soog a tàmbalee gis ki nga xam ni daf koo yàgg am na koo xam ne aadam la koy gis mën na ko gis ñaari fan mën na ko gis ñetti fan mën na ko gis ñeenti fan moo xam aadam waaye da ala kullin du romb fukki fan ak juróom saa su rombee fukki fan ak juróom nag leneen lu mu gisati na jàpp ni loolu moom la ñuy wax damul istixaada mooy deretu jorngeel bu boobaa da ngay dem ci hôpital nga dem faju ji bu woor jotee nga woor su aj màkk jotee nga dem aji su julli jotee nga dem julli soo bëggee jotee ak sa jëkkër nga dem jotee ak moom da nga dem faju ji nga xam ni deret jooju deretu istixaada bokkut ak deret bi ki nga xamante ni it dafa am doom kooku it deret ji nga xamante ni bii mooy génn ci moom du romb 60 jours saa su ko rombee rek la cay tegu dañuy wax ni lii dereti feebar la boobaa atte bi ñu joxoon
ki nga xam ne dafa gis ay réglam moom lañ koy jox àtte boobu lañ koy jox kon deretu wasin ak deretu règle ñaari yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne dafay dog koor képp koo xam ne gis na ko boowaa sa koor gi dafay dog beneen bi nga xam ne dañ ko ciy boole te boolewuñ ko woon ci juróom-ñaareel yi ñu doon lim mooy koo xam ne dafa wooroon ba ci yàgg mu ni wóoratuma mu yëkkati rafu niya maanaam yéene woon woor dem ba ci digg bëccëg gi mu daal di dindi yéeneem waaw koor gi yàqu na waaw loolu daal Oustaz Amdy mooy yi nga xamante ni bi dafay yàq koor képp koo xamante ni bii maanaam benn ci yi dal na la na nga xam ni maanaam sa koor gi dog na. macha allah Oustaz lu am solo nga wax kon ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo yore dereti wasin ak ñi nga xamante ni dañoo gis baax kon defe naa ni li nga wax leer na ci ñoom bu baax a baax ba nga xamante ni kon képp koo xamante ni suñu mbokk jigéen la mu ñuy déglu loola bu ko dalee maanaam dina xam fi mu ciy taxaw ci islam ñoo ngi lay jaajëfal ci loolu macha allah ak bi nga ci yokk bi nga xamante ni mooy rafu niya Oustaz loolu doy na waar maanaam nit ki nga xamante ni dafa woor ba ci digg mu ni wóoratuma defe naa ni kon am na ay sew-sew yoo xamante ni leeral nga ko am na solo kon ñoo ngi lay jaajëfal ci loolu Oustaz bu ñu ñëwee ci maanaam dama bëgg ñu taxaw ci 5e point bu am solo bi nga xamante ni bii weesu maanaam ñëwoon nañu ci mooy ixraaju dam bil xijaam wa nahwiha maanaam génne deret ci nampatal comme ni nga ko waxee woon dama bëgg foofu noonu nga gën ñu koo leeralal bu baax a baax ak sew-sew ya ca nekk bismillah Oustaz. waaw nampatal Imam Malik moom dafa mel ni jëfandikoowul xadis bi waaye suñu jàngatee tuuti rek nañ gis ni li tax waxul xadis boobu ndax Yonent bi dafa wax ni aftara alxaajimu wal mahjum kii nampatal ak ki ñuy nampatal yépp seen koor yàqu na. Imam Malik moom ci ngëm mazhabu Imam Malik moom dafa mel da ngay jàpp ni mazhabu Imam Malik dafa d'accord ci kii nampatal déedéet Imam Malik dafa ci mazhabu Imam Malik dañuy wax ni walil maridi karrahu alxijaama wa zawqa kal milhi aw iqtihaama maanaam bi muy wax nampatal dafa wax ni ki nga xam ne dafa feebar ki feebar nampatal dañ ko sib ci moom waa ki feebar nag moom koor gi wàcc na ko ndax yàlla bi muy wax ayyaman ma'dudat faman ayyaman ma'dudat faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra kon booba la ki feebar génn kay macha allah kon booba Imam Malik dañ bàyyi xel ni sew boobu Imam Malik waxul ni kii dafa bàyyi xadis bale mu wéy moom mu indi ak cibeel ci ki nga xamante ni dafay nàmpatal parce que ki wérul ki wér sax dañuy ragal ci moom ak wéradi suy nàmpatal waxuma la ki nga xam ne dafa wér kon foofu loolu lañ ci indi macha allah Oustaz loolu rafetlu nañ ko kon macha allah Oustaz bu fekkee ni rek man nga ñu tënkaatal juróom-ñaar yooyu benn bu nekk rek nga jaar ci ak jaar bu ndaw boo xamante ni maanaam am na ci ñi nga xamante ni ñoom ñuy seetaan ñoo xamante ni ci commentaire yi am na ay questions yuñ ci posé nga résumé ñu li nga xamante ni moom mooy yàqu koor incha allah ñu ñëw ci questions yi nga xamante ni posé nañ ñu ko ci commentaire yi incha allah. waaw yi nga xam ne mooy yàqu koor mën nañ ci jiital bi nga xam ne moom lañ mujj a tudd mooy nga yéene ba ci yàgg nga ni yéene tuma macha allah benn ngi noonu bi ci des mooy aljimaa mooy jotee ak sa jabar ci bëccëgu weeru koor macha allah boobu dafa bokk ci yàqu koor al istimna mooy bànneexu ngay bànneexu ba mëni yu génn wala masi yu bi ci des mooy al aklu wa shurbu am daan nga lekk naan te tey ko bi ci des mooy loo xam ne dafa yor maanaa aklu wal shurbu lu mel ni ay perfusion waxoon naa ko foofu naa fi taxawaat tuuti macha allah ndax Imam Malik ci mazhabu Imam Malik ñoom d'accorduñ ci nit ki di def ay perfusion fekk mi ngi woor moo xam perfusion deret la wala beneen façon perfusion ba ci sax piqûre ñoom d'accorduñ ci ndax Imam Malik lépp loo xamante ni bii maanaam dafay jaar ci bakkan te nekk loo xam ne liquide la wala muy jaar ci gémmiñ wala muy jaar ci bët wala muy jaar ci nopp macha allah wala muy jaar ci beneen buntu bu dul ci buntu sawukaayam maa ngi jégalu nag ci wax ji maanaam wala sax diw boo xam ne da nga koy diw sa bopp te fekk na lu bokk ko diwee sa bopp ci jublu ci ak faju ma ngay ñëw nga koy yëpp ci sa put boobaa loolu dafa bokk ci li nga xam dafa yàqu koor moom mazhabu Imam Malik boroom xam-xam yi nga xamante ni def nañ ci ay ifta yoo xam ne boroom xam-xam yi jamono ji rek bi nga xamante ni wax nañ loolu dañ ni li wal axwatu maanaam li gën a leemtu an takuna kullu hadihi al ibra bil layl
bi ñu waxee ni sax loolu prévision yooyu mën naa nekk piqûre boobu mën naa nekk bu fekkee ni piqûre buy faj la mu ni lu dul nañ bu li gën a lemtu mooy ñi def ko ci guddi gi waaye imam Malik moom lépp loo xam ne liquide la nga xam ni day jàll di jaar ci buntu yooyu mën a tudd imam Malik d'accordul nga koy def fekk yaa ngi woor soo ko defee rek sa koor yàqu na su fekkee ni nag tuufaay la wala faj garab gooy faj ci sa nopp wala garab wala loo xam ni sa bakkan ngay jaare boo ko defee ci guddi gi nga xëy di ko yëg ci sa put wala nga koy yëg ci sa biir bu boobaa koor gi yàquwul. macha allah loolu daal la ci mazhabu imam Malik indi. macha allah oustaz defe naa ni loolu lu leer la kon mbokk yi gis ngeen oustaz Abdou Karim Kunta yu am solo yooyu nga xamante ni tënkal nañu ko ci shahru Ramadan xam ni koor moo ngi noonu am na yoo xamante ni mën na ko yàq waaye am na yoo xamante ni mën na ko defar kon oustaz tey dañu ñëwaloon ci nga xamante ni tey mën na yàq weeru koor. kon mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen continuer ba tey ndax oustaz defe naa ni am na commentaire yu am solo yoo xamante ni nit ñi ñoo ngi koy def ci site bi muy Ndaxanaar TV muy am na benn soxna bu laaj question ci sa dars bu njëkk bi nga xamante ni moom nga doon wax di ko wax ci diggante al maniyu wal maziyu moom muy laajte lan mooy différence entre ñaar yooyu pour nga leeralal ko ndax moom xamul différence bi dëgg-dëgg oustaz. waaw mani yu ak masi yu bokkuñu ndax masi yu moom li koy génne mooy bànneex boo xam ni bànneex bu ndaw la te masi yu ni mu mel mani yu melu noonu masi yu ndox la boo xam ni dafa sew moo gën a sew masi yu moo gën a sew mani yu la ndox la boo xam ni dafa far nga xamante ni dafa far lool te lu koy génne daanaka moo gën a bànneex boobu moo romb bànneexu bi génne masiyu kon masiyu ak maniyu bokkuñu masiyu ndox bu sew la li koy génne mooy bànneex boo xam ne lu mel ni ay fóonante wala lu mel ni ay jonjoo wala yooyu lee nag lu romb loolu moo koy génne kon ñaari ndox yi bokkuñu ndox bee masiyu képp koo xam ne génne nga ko ci weeru koor fay moo la war fay kese lépp bu fekkee maniyu la nag maanaam boo est-ce que génnee maanaam da ngay fay bu fekkee yaa ko tànnal sa bopp da ngay fay ba pare nga kafaara ja waxoon nañ ko ci émission bee weesu woon. macha allah kon oustaz ñoo ngi lay jaajëfal defe naa ni mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy déglu oustaz li mu fi wax leer na ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala nangul ñu suñu weeru koor ñuy jaajëfalaat oustaz bu baax a baax ci lim ñu jox ci temps ndax amul jot. ku gis weer wi ak kilifa yi niñ ci nekk ci ay jaamu yàlla jàng alquran ak jàngale ku ko gis xam ni amul jot ñun ñu dalal ko fi tey nekk suñu ñetteelu jataay ak moom ba mu mën a eggale lii ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala kon oustaz ñoo ngi lay jaajëfal lan mooy sa mujjanteelu kàddu insha allah. waaw xanaa di ñaanal jullit yëpp di ñaanal àdduna yëpp yàlla dolli ñu jàmm mbas mi nga xamante ni bi mi ngi ci réew mi yàlla génne ko fi génne ko ci yeneeni réew yoo xamante ni bi dugg na fa wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu